Ça va na waaw. yaa ngi jàpp ça va bien. nii ngeen di ziar la. sinon ça va bien. lépp taw bi egg nañ ci toog leen toog leen. toog leen mu leen leen. ça va. daal yéen a ngi ci jàmm. maa ngi nii gars ça va bien namoon naa maa la maa lépp jàmm. ça va. sant yàlla bu bien ça va xanaa ñu say xarit yi. waaw sama gars yi nii Omar a ngi nii Mamour a ngi nii. Omar na ngeen def. ça va yéen a ngi ci jàmm. soxna Daara dal leen ak jàmm. ça va bien bien. yee Daaru no stress. déggal li. ku ko gis am jàmm. ah kon xam nga loolu man rek jàmm la. maa wax ndeysaan wuy ma may mun a da doon xuloo ak Faraz xaaral ma jubóole leen pour nga be Lijjanti loolu. kon neex. ndeysaan. lii. mais gars boo xamee kii. saa yi kii daal long ma jox numéro Daaru na ma boo demee bëgg jàmm woo ko mu toppatoo te lii ma gis moom dana sama xel. waaye fii daraa ngi fi de. man dama naan dara teraanga ngi fii de kër gi de mooy dox daje dëpp laa ngi fii de. bakkan jàmm na bëgg. ah soxna si na nga def waay. ça va ça va maa ngi ça leen va jàmm. bien merci ça va ça va nañ rek. maa ngi sant leen di bu sant bu gis nga ko de. muy noonu Birahim may mun a aar. waaye kon nag ki ma war a solo bi su ma waaw suba ba tey nga xuloo ak Faraz rek bañ a jubóog non moom. moo tax teg nga ko ci temps. Kon daal temps boo bëgg. non temps boo ci jëloon kañ matal nga ko. kontaan naa nga génn baax de. bañ a mel rek yaa ngi ci biir. kon bëgg ki saf na xorom de moo ci dafa neex. non yaa ngi ci biir. nay def nag non ça va xanaa ça bien va. ci ay xaritam la kii yee Omar kii yee Mamour. yaa def ngeen ba mu baax sama si. waaw ni nga def. nii rek ni moom jekk na. bëgg leen a non, teral rek non bëgg naa trop. jërëjëf. léegi nag seen kër la dégg nga def leen lu leen neex la yegg def ci biir indi la leen def lu ci def sedd ba mu baax. yow de yaa ngi daa yaa ngi yow ci biir mii kon Birahim daa mel ni bëgg nga de. kon bon ni wi. ok. xale bi gars gis nga xale bi. jiw daf boo bëggee faa nga teg ci argument mënoo bàyyi di insister yow tamit ah ku la indil jóogu góor kay xanaa mooy tànn sagu la neex neex na te jeexul. ah bon waaw waaw. fu ñu jógee mu ci kenn ki Italie la jóge ñaar ñi ci des moom ay xaritam nan mais lu ndaw li mel ni kirida te tuuti noonu te def rastay ah waaw waaw xaalis a ko tax a ndaw. dama la xamal leen ne kii dem nañu jeune commerçant yu ndaw yooyu quoi am xale bu jigéen bi waaw te xam lu ñuy def te comme quoi yow kawmaan nga te waaye yor nga bàyyi sa waaye jël ko soxale ko dara de man duma ko ba mu dem de ndax sonn naa sonn koo xamante ne xam naa ci yéen ko mën a soxla. dangeen fi ñëw kon conseil technique dangeen ma gunge de ràcc jéeg rëppi ji ngeen di dal kii pour man lingeer la pour buur la ànd leen ak seen sago. ndax ah mi ngi defar invitation ñu dem Italie bu ñu demee liggéey jënd marchandise di jaayee ko dem ko ñëw loolu dina laaj biiñ ko bare nga la jóg lu ne. yéenam yaa beaucoup de biiñ ak charmante ak ay piis ak i raay ak ñoom fóode. bu baax rek mën a gune regaju ko rek kon de mu ñuqe man sax ñaar ñi ci des ku ma ci tànn ma jël. kër gi société la waruñoo perte. man bëgguma pata. lu tax damaa ndaw. directeur Modou Italie nga ne. waaw kii baa ñu jël ko ñu suqalu ñu. man bëgguma lu baax. yéen a ngi waxtaan waaye ñu ngi waxtaan waaw pause noonu bi la. xam nga rek ñun moom Daaro Daaro waaye nii dafa dangaa kontaan de. non yàgg na kon jéem na. man yee sama waay. non loolu waxatuñ ko yéen a ngi toog. waaw ñu ngi toog soxna si. ça va. tey nga matal 100%. déggal kon 100% yi man man de sa ngeen baal ay bismillah. allo waaw mamito waaw maa ngi dégg yàq kat la rek. ah bon waaw waaw nee ko danga am ay gën mu coupé. waaw ok d'accord gars yi yéen a ngi ñaxtu. daa mel ne yéen a bëgg lépp rek. jàmm. non kontaan bi la xaalis boobu non moo léegi tax rek lépp teg nga ko ci temps. Macha Allah. man xaw ma Daaro laa war a sant xaw ma man daal sax. yow santal bay fecc rek. ay dama ne maa kontaan. kontaan kontaan. jeex na kontaan mënut a weesu kontaan. loolu wax ci ni non champion Ndiola ngi. ah Linguère gi ngi. xale bi jaar na ko de. doom day xam nga dangaa jóge. ah jox ko ko. noonu maa koy jox sax am ñam gis nga ah gis nga ko. mais Daaro daal kër gi. man rek. mbër yemb ngi nii gàmb ngi nii. waaw yemb bi de tam ci lañ gi rek. waaw jàpp moom. na ci tag rek. mu mën loolu doon bi. yow maa boobu mu mën a kat de non nii la loo leen mën ci ñaan nag def leen ko. xol bi sedd non na jàmm ba- yam mais Bira nii la mel
dafa sax xorom quoi sama waa ji lii rek lay def njool la de amee nag mboq naa la xamal ñaar ñëwal man du ma génn ci biti di wër dara te gis bi man tippoo naa bi lu gën a jege gën a yegg man mii maa nangu man moom sim foofu teel a nangoo neex nangu naa daal di am jàmm de. waa fii jàmm waa daaru léegi man du may taxawee fa ngay taxawee neex xanaa déggoo li ma la wax ñëwal xale yu baax yëpp xam naa leen ñu mel ni tàngal chocolat laa xam maa ngi ak sama copine bu Nday Ami ak Marème Poula xale yi comme Rossi xale fu dëkk ñoo ngi fii Pikine tout près Pikine de moom la daaneel man yow nee ma nangu nga rek ma woo leen ñu rang mel ni ñuy man ñëpp amul lu may bañ nga këf kenn daw ak moom amul lu may bañ kon jeex na jeex na tàkk day mat. day mat Yii laa ñëw am amul benn dem di gàddu ko yàq kon jeex ñu leen di xaar loo leen def daal non na xaar leen ni ñëw loo leen def noonu. non fii naa mais mbër dal nga ci de ba sa wote bu sëriñ bi mbaa jàmm la jàmm la ak salaam doomu de dama bëgg na woote bii ma la woo nga bañ koo jàppe dara ma bëgg nga xam ne fa ma la teg démb ak bërki démb fa laa la teg te àdduna du neex wala mu naqari ba mu dañ loolu kay xam naa ko waaw mu noonu nag xam nga mamitoo temps yi mu nekkee fii ci kër gi daf ma laajoon samay papier yóbbu ko ambassade nekkete boobu ndeysaan mu ngi ma defar bëgg a defar surprise pour buy dem ma ànd ak moom sànq loolu la mu duggee ci saal bi woo ma ko yëgal ma ne ma visa bi génn na léegi nag mu bëggoon nag ma jiitu ko France comme ça su ko defee jëkkër ji ak doom yi xam ma en attendant moom muy ñëw léegi ma ne woon naa la ko wax rek pour nga am gën a am yërmaande ci maman Aïcha ak Oumy Diagne ndax su may dem damay jël caabi kër gi teg ko ci sa loxo nga yërëm leen comme ni ma leen yërëmee nga jàpp leen comme ni ma leen doon jàpp ma leen dama leen di bàyyile nga naan jàppale ma leen comme ne yow mooy mun a lan la yow mooy mun a sa xol may na la nga dem tukki naan ma dama dem am weer ak dama am visa ma yor sa cumbukaay nga bàyyi ma fii dem billaahi ku war ren ba déwén mu jig la dañ la koo jiin waaye du yow tëjal sa buntu nga yóbbu say caabi Daaro ngeen gis daal loolu fii laay dugg ma ci sax yéen spice bi xale yi ngay def teg ful ma laal la bàyyi ma fii laay toog na nga def nag bi ah waaw maa ngi nii rek. ça va nag waa Italie nag waaw ña nga fa rek. ñëpp a ngi fi. ñàkk solo ñëpp nga fa. waaw géré na ko ba mu mat. waaw loolu la loolu dégg naa ci moom. loolu la dëgg sax lu xew sama liggéey dara xew dara yi moom bëgguñu dara raxale ah doom non tey ka borom baax la kenn xamee ko ñàngal te du ñàngal. baa ma ñëw fecc ko lan la xanaa ma ko naqar borom baaxee mujjee bon borom baax sax turu jàmbur la waaw dinaa bon pire déedéet kay waaw kay nga naan déedéet kay wuy ma damaa bëgg ngeen may ma rek déglu leen ma rek xel te bañ maa déglu xool munuma leen a boot ba pare di leen daanele ginnaaw seeni ndong di toog ak deret xam nga du ma ko def doo ko def maa leen fi indi lu baax laa leen di xel yaa ngi dégg kii danoo ànd léegi génn ci biir li mu namm ci yéen dara baaxu ci bu sottee seen yaay metti da leen a nangoo nal leen nal comme li ngoom mbaraankat lan ñun kër gi maanaam société la woon société mbaraaneuse dimbali ma laa la wax góor gu ñu fi dugal dañ lay rocc ba say famille duñ la jariñoo ñu yóbbu la waaw soxna si waaw mais du nii mais doo ñu may sax tudd ñu sax ñu dallu sax lu ngeen di dalloog lu ngeen di ñu nooy yéen laay dimbali yéen laa bañ a teg ci gàcce gis nga kii day mbaraan léegi xaritam bi ko woo moom mooma yam ay mbaraankat yu màgget la dimbali ma laa la wax da ko woo téléphone wutal na ko visa pour ñu dem mbaraani tubaab ya ndax mbaraan na nit ñu ñuul ñi ba nit ñu ñuul ñi jeex na ñu bëgg a mbaraani tubaab yi Daaro yow looy def nii dimbali ma xam naa looy def da ngay bandi ma waaw yow ma yëg kii foog mu mbaraan sa way kii tamit sa way foog te kii ku mu mbaraan mu jël di. ko bu ñëw kii du ko dal waaw yow xoolal lii yow kan moo la bëgg loo woon man maa la ne woon maa la indiwoon ni la bëgganteel bañanteel kii baaxul kii baaxul ci kër baaxul ci àll léegi bu ñu mën a ne nag ma bëgg nañ waaw yow kii bëgg lu bon suñu alal ñoo ko moom yéen nañ ko ko laa ilaaha illallaah yow ba tey dafa mel dégg ma xoolal may ma de non xaaral ma la mais man mi la tippoon kon nan lay man tippoo ma bul ma tippooti ñun Ouais, mais baaxuñu ñun xoolal baaxuñu ci kër baaxuñu ci àll yemuñu ci mbaraan dañuy kur fañ góor ñi ak di la tuccu tuccal ba nga nooy ñu delloo la say waaju duñ la jariñoo jabar doo ko am ci sa vie waaw kii ku mu lekk mu jël. yow doo maa déglu yow mën na maa bëgg fi bëggante amu fi bañanteel xoolal lii
yow ñu lay Daaru ma lay arrangé nga day jugal. Daaru jugal Daaru ma la fi indi ba pare sa yaay. Daaru ah wan ma ci waaw daaw yow kon man nu may def ak yow. ma ne nga jugal sa kanam bu réer gi. ñu waaw loolu nga wax. awal nii laa la wax yow ñëw muñ xool kii neexut a diri dafa diis sa yaram bee bari defal nii awal nii. am ngeen xale yu baax yaa may la ñeneen. ay jërëjëf. bàyyi nan mbaraan wala lii nag jàmm la wala lan la ah du ngeen ñib ñam sa di diw sump di ñam nga de dinaa la affronter raggu mi teemi ci kër gi di nga dem ci nu mu gën a doo ragal te man yow daal ko indi gan yi maa leen indi ku leen dàq xol bi li koy kolopaan di ko tileen man te uma la ko de dangay mën a garde kër gi mënoo ko yaa xam man sama nga ñu nekku ci ajow ci doone mi ñoo ñëwaat ñii tamit coono gi yëpp ñoom ñii xanaa état yi amul jigéen bonsoir. ça va Ça va les filles? Ça va. Bien. ta journée Ça va, ça a été. Bah alors, c'était la fête? bah on avait des invités mais Ouais. Quoi? J'aime bien ton boubou Daro, il est très beau, je peux en avoir. Eh, laisse-moi avec moi, tu me dis, j'aime bien ton boubou. Yow mënoo ma bàyyi ngir yàlla. Est-ce que xam nga li fi xew lépp yow yaa ko waral? Quoi? T'es gâché, non, mais tu me dis, toi. Pourquoi? C'est quoi ton problème, Daro? C'est toi, c'est mon problème. C'est toi mon problème. Non, c'est pourquoi c'est ton problème. Mais t'es sauvage! Toi, puis le sauvage de toi. Puis le sauvage de beaucoup de toi. Mais là, dans le trop. Mais pourquoi tu m'agresses comme Je ça? t'agresse. Parce que moi et Maïmouna, ça fait longtemps. Toi, tu es il est éclaté, nos and, il est disparu. J'ai éclaté quoi? C'est éclaté, nos and. Yo, laisse. Écoute, je te dis, je te règle. Puis là, je te dis.